Fanta mu mel ni di ko prévenir lu soxna Bator def ci kaasu maar ne bu muy tuur rek dina topp yaayam waaye dafa mel ni rek sagal bàyyi ko xel. leen di béggee di leen siyaar yu bëree bëri di tub ci li nga xam ne moom lañ dagg vidéo bi lii nag suñu vidéo bu bees la lien baa ngi ci suuf description bi ñoo ngi lay ñaan nga seetaan ko soo paree bu dee da ngay dégg ci vidéo bi ñoo ngi lay demandé tamit pour nga abonné wu kon gars yi ñu continuer suñu programme. ñu dem ci séquence 2 bi soxna Bator ak maar mu mel ni rek ba tey maar dafa gumba ndax soxna Bator mu ngi koy diri fu ko neex rek suñu otee su mel ni ku jëm xew ba sagal di leen ko wax waaye Bator du koo def ngi naqara xooli ñenn ñi en tout cas doy na waar. ñu dem ci séquence 3 bi tàmbalee ko si ñaan yi nga xam ne dañ ko jagleel seen yaay bi yëpp toog mais bii gi rek moo ci absenté ci dóor nu ci séquence 4 bi rek si la bii gi wàcc rek jëm si waañ ba jël paaka taxaw di xalaat araku maar rek ak jabaru àll bi seen xel ñaaw waaye ba tey xamuñu lu mu nar. séquence 5 bi rek ñu def gis mareetu di def sarax di ko jox xale yi si noonu rek la soxna Bator ñëw ak famille ñuy comporté wu comme des étrangers muy wane ni rek ils ne sont pas bienvenus dans la famille. soxna Marietou si séquence 6 bi mu mel ni ko am jaax rek tiitange ndax bii ngeen nee na rek bu maar génnul ci kër gi dina ko rey mu mel ni rek en bu mu am si papaam ba tey dañul waaye la raison kat ndax nu ku am papa gu mel ni maar mu bàyyi la abandonné la ak sa yaay bu doon keneen noonu ngay réagir ñu dem ci séquence 7 bi rek mu mel ni ne ku biige ba tey bëggul dara ndax nee nañ ko biir buntu mu leen rey maar waaye yaayam ko gën a souffrir actuellement ndax mu ngi taxaw di xalaat naan ñàkk naa sama doom waaye rek rakku maar nee na ko ñàkkoo ndax rek da ngay jéng rek mais doo musa daal ndax sama yaay ñaanal na la. séquence 8 bi ba tey Marlo mu ngi mel ni di ku koy jiiñ Mareetu ndax nee na lu jég jaagam Mareetu la nee na loolu tax doomam di réagir nii waaye rek nee na dina def le tout ba bii nga ñëw toog ci wetam. ci séquence 8 bi ba tey ñu delluwaat ci Diouf mi nga xam ne mi ngi jox conseil ins bi Marlo nee na ko rek doomu alal la te alal ku saagan rek si loxo yi ñu baaxul rek lay mujjee. ñu dem ci séquence 10 bi ñu gis ne biigee dafa mel ni ku xamul lu xew dafa mel ni lu ko dal moom xamu ci dara ñuy defe ne rek à chaque fois nit mu nga topp sa xol te doo xam lan moo tax nga mu def loolu ko. ñu dellu rek ci soxna Bator ak Fanta mu ngi mel ni rek da koy laajte lan moo tax muy defar néeg bi ci la noonu la dajeek Marlo mu koy laajte mu ne ko sama doom laay àndil loolu te rek mu ne ko bu ñëwee rek dinaa génn kër gi waaye Marlo xalaat rek li ko Diouf wax ku lay naan bàyyil sa doom rek da laa bëggul lu tax mu ne ko bu dee loolu la ko digga génn si noonu nañuy jeexalee ak biigee mi nga xam ne dafa wuti liggéey ba Badou gis ko mi di patron da koo gis rek daal di bardé lan moo tax mu jël ko liggéeyu ndey la wala dafa am lu mu sentir ci biigee en tout cas on ne sait pas mbokk yi ñu yem ak yéen foofu ba beneen yoon incha allah ci seen beneen rubrique décortiquer seen série famille sénégalaise merci.